No, que nada, sigue, no voy a ganar, Ok, gracias. Awa entre de Lami Bangalore, entre exceptionnel, voilà entre de mystérieux. Quand il Lami Bangalore ici à Bassoul, dafa des ci raw gaddu yi mo ngay sotteeku ndox ma ko ni njom waaw Lamine Bangalore Lamine Bangalore Sagou Diagne te Nancy Bandelo Diane, Sagou Diagne le finaliste poussière, l'adversaire potentiel de Mady Reug Reug ici à Bassoul. Ndeysaan Koni Ndiom Fopelelum ndeysaan Sagou Diagne ndeysaan ici à Ndangaan wala ici à Bassoul ndeysaan nee naa ko siwo dugg naa fa nuyu Youssou Balla mu ngay saraxe a wat na cadaka Koni wa siwo a mbeltida herna Sagou Diagne meke ngel ne Bassoul ndeysaan ici à Bassoul na final wa moom nden fa Mady Reug Reug dafa Mady Reug Reug na final wa meke ngel ne Bassoul xaye waaw Bilal Sarr te Nancy Ba jam naga ci njum Bilal Sarr de Thialane Ambouras El Masino El Tactico te Nancy Bilal no jan he Bilal xa fiya cosaan Koni Ndiom waaw Bilal Sarr a siba o jan ndeysaan Gueye Sambu weltidun cey wa Thialane ndeysaan Koni Ndiom Bilal Sarr a ngoog Cheikh Ambouras waaw Koni Ambouras ak ci ambiance ba waaw Fabregas Nancy Bandelo Diane Fabregas Nancy Bandelo Diane Koni Fabregas Asiba Diane Samo Jinate Nancy Bandelo Diane Koni Walang Nancy Bandelo Diane Koni Walang waaw a tok Walang Samo Jinda l'avancée de Jinda xangok Koni Ndiom waaw
waaw entrée de Adama Goudia Bassoul aso Adama Goudia Bassoul te na sipane no jan waaw Ziza moo ko gunge si ndeysaan Ziza weltidun ko ni njom ne xaye Goudia Bassoul a ngi noonu ambassadeur de Bassoul xangook cey Goudia waaw njol ne Bassoul xangook